jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñuy seetaan fii ci biir SS 123 ak suñu xalaat TV ginnaaw bi ma leen kontaanee safoo ndamoo tiitaroo toujours mbégte lay doon ak contentement di toog di leen présenter li nga xamante ni moo xew ci làmb actualité champion yi révélation yi ñi gëj ci làmb ak ñi bees ci làmb lépp ci njabootu làmb la mais ñu ngi jaale suñu papa Ambroise bu baax a baax di ko jaale képp koo xamante ni yaa ngi équipe nationale njabootu làmb journaliste mbër ñu ngi koy jaale ñëpp di ñaan yàlla amu teree fa li nga xam ne mooy aljana firdawsi ñu ngi kontaane ñëpp di nuyu ci la ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen sago noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla may leen liberté ñu dellu seeni sago di ko ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew julit tey nag ki ma toogal kenn dootu ko présenté fii ci biir jàmm gën tali Maam Jaara nee naa la champion la ndaanaan la mais ñu gëj ko gis ku gëj a gis Daouda Chandis xam ne gëj ngaa gis mbër ñu waxtaanee ak moom ci lu mu nekk avance yi xale yi koy tëkk fan la daata toll mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw mais ñu ngi lay ziar bu wér waaw di la delloo sa wàccuwaay di béggee ñëpp waaw di màggal ñëpp waaw ñu ngi si jàmm ñu ngi sant bu baax a baax waaw ñu ngi suñu ruq rek nekk suñu bopp. mooy noonu la demee. ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk internet yi damay njëkk ci ki nga xamante ne mooy Ndoye Laxas ñu gis ancien gloire bu toll ni moom xaw a am ay jafe-jafe ci dimbale jàppale bi nga xamante ni mi ngi ko doon laaj pour santé ñu xam ni yow di nga ci mën a leeralal tuuti. waaw Ndoye moom suñu nit la suñu xarit la suñu lépp la parce que du ma ne sax ñoo bëreendoo mais ay morom lañ waaw parce que si équipe bi lañ nekkandoo woon ñun ñëpp waaw. yàlla suñu borom def yaram bi sutante torop waaw ñun nag ñun ndaw ñi jéem nañ si lu ne Soro Malick tamit mi ngi siy def ay jéego yu doy waar parce que feebar bi ba mu ko gënee attaqué boobu daanaka ñoo nekkoon maak moom waaw ñoo doon bokk dallu nii bokk lépp ba mu demee ba affaire yi xaw ma jaaxal tuuti si la delluwaat si ay mbokkam mu dem feebar bi daanelaat ko mu ñëw par la suite ba mu ñëwaatee ñu yéex koo yëg Soro Malick mi ko yëg tamit wax dëgg fa yàlla def na si jéego yoo xamante ne tey jullit ak morom ma la waaw def na si ay jéego yu doy waar ñaanal ko ndimbal xam nga jàppale ko si bépp côté ba yàlla suñu borom mi ngi siy def jàmm daal ñuy ñaan jàmm ji sax mais ba tey nii képp ko mën a dimbali tamit doo woowee Soro Malick tamit nga jéem si jàpp rek xam ne ñu dañuy jéem rek. foofu laa doon ñëw côté jàppale bi est-ce que li taxoon ñu laajal ko li nga xamante ni mooy ndimbal est-ce que jàppale bi ak ñi nga xam ne ñoo ko war a taxaw ñu uuf ak lu làmb seen loxo jot gannaaw est-ce que ñu ngi ñëw. waaw mais am na ñu ñëw mais am na ñu ñëwul quoi waaw parce que li ko war a faj lépp wax dëgg fa yàlla xaaj bi sax amaguñ ko mais nag ñi ngi sant parce que yaakaar naa ni 1000 francs yeeg 2000 yi ñuy jox. mu woon seen ñàkk la jóge ñu yéene ñu ko jox ñu ko ñu ngi koy dajale mais ñu ngi siy sant yàlla mais bëggoon nañ am jàppale bu ëpp doole loolu noonu waaw ñun daal ñu ngi si bàyyiwuñ te Soro Malick tamit mi ngi si bàyyiwul ay ñoom ngañ jemb gaa yooyu yëpp ñu ngi si ba tey bàyyiwuñ waaw képp ku ñu si mën a dimbali tamit doon si fekk see ñu jël quoi parce que suñu nit la suñu deret la duñ sañoon mu jóg waaw même du duggaatut si làmb sax mu nekk say activé boppam parce que santé moo ñu gënal lu ñu am guddi ñu toll nii quoi mbër nekk ci làmb ñu ci bëri dañ ñaan mbër amul lu dul entraînement bëre tey nga am gàllankoor toog tey ñooñu boo amoon cri de cœur boo xamante ni yaa ngi koy def pour waa CNG tey lan lay doon. comprendre ma. comme mbër yi nga xamante ni ñu ngi am ay jafe-jafe nekk ci biir làmb ji daan bëre bés ñëw nga am tawat wala bés ñëw nga am loo xamante ni da lay gàllankoor tey boo amoon loo xam ni da nga leen koy xeexal biir CNG wala loo xam ne da nga ko fi teg mu nekk loi pour mbër yooyu tey lan lay doon. waaw mais loolu noonu du ma ko waxee maanaam mbër yi nga xam nga mbër moo nekk nit koo xamante ni boppam rek la xam mbër boppam rek la xam parce que bañ taxawee di kaas ci CNG bi gisoo kenn ku ci kaas ci santé xam nga la lañ kaas lu ñu leen di dagg te normalement mbër du feebaree waa CNG ñoo ko war a jël en charge faj ko xam nga lan moo tax ñun dañuy dagg licence bi assurance da see bokk mbër da ngay damm si làmb sax duñu la faj kon assurance bi lan la ñuy njëriñ yow doo daggee assurance sa oto soge si autoroute bi dañ koy kor sax assurance moo lay fay kon lan moo tax mbër du feebaree waa CNG waruñu ko faj waa CNG jaale lañ mën mais mënuñu faj mbër yi seen bopp lañ fi nekkal lu ñuy kaas mooy lu ngeen di dagg mais kenn kaas si bakkan ba tey Ndoye Laxas li ko dal nii moo daloon booy bu nekkoon si ñoom Ama Baldé
boobu nekkoon si ñoom Ama Baldé Jules Baldé Junior loolu moo ko daloon xëy na nag nit ñëpp bokkuñu yam mais yaakaar naa doo nekkee mbër santé nit ki nga war a mën a gën a kaas ka ay dagg nit ki lu ñu lay dagg yàlla mi la koy suturaal yaa ngi koy am lu ñu lay dagg du leen wàññi dara mbër loo ko dagg di reliquat bi ñëwee du tegee si loxoom fàtte na lu ñu ko dagg mu bëre si waat kon lu ñu ko dagg amul sens santé mbër bi moo gën fuuf waaw man loolu laa leen wax ñu jéem a kaas si ñi nga xamante ne maanaam ñi ngi dagg licence di am assurance ñu si mën ta faj seen bopp da leen seen jël en charge di leen faj man daaw de ñaanu moo ko yàlla si làmb du ma si amoon tawat tey bañ dem ba di ma ketal man am naa seen sañu naan confirmé yëpp wàcc liggéey moo ma gënal ñu may ketal naa wax askanu làmb duñ faj jaale lañ mën dañ lay xamal te duñ la fajal ñëw si làmb ji baatare ay millions moo leen gënal dem yëgati ko may ko ku tëdd feebar toog ñu leen di woy si suuf ñuy wàcc di jaabante di maye gis leen ma yooyu moo leen gënal ñuy faj nit si privé lu kenn dul xam suñu borom mooy maye mës nga gis kum may ñëpp xam ko est-ce que mës nga gis kum may taxaw wax ko waaw mais doomu jullit noonu la war a doxee day dimbali nit te kenn du xam mais ñoom kalaa ñoo dimbali nit ak ñëpp taxaw da ngay may koo xamante ni leer na ma ne am na mbokk boo xamante ni moo la ëppale mais maanaam ñoom puukare moo leen neex quoi maye ngi sal yooyu gis leen ma da ngay gis ku taxaw stade nii waykat di ko way mu taxaw fi mu taxaw di sànni xaalis di def ni yéen ñëpp seen kanam ku ne gis ngeen lu raw loolu te nit day feebar di ñaan njeeg teg Wave teg Orange Money yow nga gis ko nii vie ko da ngay romb dem vie waat leneen ay caaxaan ngay vie yu bàyyi lool. mais mbëru yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir jàmm gën si Sicap Mbao Tali Mame Diarra seen taxawaay ci feebaru. Ndoye Soro Malick moo tax du ma fen ku dee ak sa bàmmeel Soro Malick doo leen demee du leen neexee suba ngeen dem jël ko képp kuy tàkk ngeen mu nekk écurie Lamsar yéeg si avion yi naaw dem dama laa saaga man. lu tax loolu. ñoom ñëpp laa taxaw saaga leen tabla Tivaouane doo fa taxawee ñoom ñëpp doo laajtee dañ la koy wax parce que la moo tax ma wax loolu écurie Lamsar mbër yu fa tukki yëpp 11 personnes lañ mbër yu fa tukki yëpp 11 personnes lañ kenn yor si Samsung kan ak kan Babacar yow xam nga leen wala ma lim nga dégg waaw dama naan non san da ngay njëkkee sa bopp baal ma njëkkee sama mag fëgara laa njëkkee neel benn étoile neel ñaar Matar Gueye nees Zazu Maxi 2 4 fois am démb la Maxi 2 ak kii des na booy bu nekkoon Rochette damay fa ñaabal yi ne ko réel des na Sentel Ba Ndiaye des na fëgala 2 Abdou Mané rakku coppet waaw des na de bëri nañ de xëy na émission bi moo tax rek du ma mën a jàppale ñoom ñooñu ñëpp waaw dama xam ni ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi liggéey di am salaire amaloon na la njëriñ waxuma 500000 sàmmandool ñëpp mais dama ne 250 250 11 cas man ñaata xaalis kenn gënu ma yoon man dañ doon xool mbir yu gën a tënk ñu leen ma daal juróom fukk laa wax de waxuma man téeméer ay journée yu mag laay ku sa doole mën téeméer tamit nga def téeméer ku sa doole mën 1 nga def 1 mais ñàkkuñu ko te ñoom ñu ma la limal ñëpp Ndoye may na leen contact bu dul benn du ñaar bëre na ak ñoom amul kenn ku si mën a taxaw ne Ndoye contact gu ak yow mais ñoom ñooñu ñëpp juróom fukk mais fat na bunt lu ñuy ket duñ ko jëlee boole ko si même du yàlla fëggul boppam dina def tuuti tan ñu waxtaan dëgg mais tey jàppale doo koy wax ñi la jege ñooy njëkk keneen ku la si fekk nga xam dala see fekk mais ñu ne kaaba laamin rek lañ am laamin rek si groupe bi la ñuy nekk di wejeg te ba tey kenn takk bu dëgër ne am téel téegoolu ma la kenn séenu leen xëy na peut-être mën nañ def si suuf mais li ma la wax ni la juróom fukk yi nii ñu takk ko teg ku ko si nangu ku ne def na ko si rek na ko wax génn. mais lan nga yaakaar moo leen tere. non du question ñoo leen teree mbër ñuy partagé bariwul mbër ñuy partagé bariwul
te li ma la wax yéen ñi ne si làmb xam ngeen ko mais man laa la wax man sama xarit ma jàpp ne kii suma xarit la kii ñoo doon bëreendoo man yàlla may ma kàttan bi man mu tawat ñu koy ketal kenn du ma fi jiitu parce que du wéree mel na ni maa wér te tey ñu ngi dund yoo xamante ne dañu nekk kaaba di liggéey am naaso yu nekk fii nii yoo xamante ne dañuy taxaw ñaan leen kóol ñu jënd ko jox leen te doo ko gis doo ko dégg jënd téléphone boobu may ko nit ak sëfe bakkan ban moo gën demuñu gànnaar mais xam nañ lu fa am. demuñu gànnaar mais xam nañ lu fa am dinaa ko def émission spéciale mais damay ñëw ci li nga xamante ni mooy diggante gi nga xam ne mooy Siteu 250 ak ki nga xamante ne mooy Modou Feugeula ku ne xam ne Modou Feugeula ak yow moom deret bi la mais ñu gis keroog Bantamba nga ñëw xam nga yëngal def ay affaire yooyu noonu coole lan la woon ba nga doon yàq. waaw mais man moom yàlla dafa def lenn si man même bu dul Siteu 205 du Modou Feugeula ak man sama deret ma gënal lu ma am. man sama deret ma gënal lu ma am man aw ma xaritu mbër te duma topp mbër dañuy nekk ay gaan làmb boole ñu sama bés loo si daj dama koy daj sa bés sama bés doo ñëwul sama kër sax du ma ñëw sa kër sa bés man duma doomu kenn man ñu may àndal kenn du si mbër mais làmb dafa nekk loo xamante ni man sama deret sama askan kenn du ko tuutal ak fu mu mën a doon même bu dul woon Siteu 205 ak Modou Feugeula sax tëkkal si dëkk bi rek yow mu wóor na yow ñoo dëkk wóor na maam Serap Fall foo dee ma dee fa signature bi sama deret mooy sot sama deret dama gënal lu ma am signature bi peut-être noonu mu demee noonu la mu doon demee parce que signature bu njëkk ba Siteu booy kii Ada Fass mu ndaw moom booy boobu ñëw na fa def ay yëfu xaleem man maa ko mag fuuf ma wàccee sama bopp def yëfu xale ni moom wan ko ni maa la gën a pare aller ak retour bii passé mu ñëw defaat loolu far yàlla def gars yi teg si loxo fekk si ma ko mais dama ko doon fekk si waat parce que promoteur bi tëgg làmb ji dooy tëgg làmb ne signature nga woote du fekkee dañ ne signature ne nga woo mbër ma la ne ko tant de nit ngay andi doo wooy kële war nga ko wax tant de nit ngay andi lu gën a yokk coow li mënum ñu ñëw nekk andi oto bu ndaw 4 personnes moo si nekk man ma taal sama engin dem muy 5 personnes ñu dem fekk leen fa ñoom ñuy ñaari super. mais est-ce que réeroo wuñ côté CNG parce que promoteur bi li muy wax CNG moo ko wax. CNG moo ko wax mais tey jii nii CNG lu mu ñu wax ñu respecté nañ ko mais xëy na peut-être lu ñu wax booy bële dañu respecté wul ñoom léegi ñoom duñ indee loolu noonu man dinaa dugg bàyyi fa booy ñu leen di gaañ du ma ko def du ma dugg fa laay taxaw ak ñoom du jàmm amee ñu xam nit mooy lu gën leneen lu ñëw tamit ñu xam ni mooy lu gën. luñ indi fekk ko amul leneen du ma dugg di fa bàyyi ay doomu jàmbur su ma rakk nekk si biir di signature ma ànd ak moom dugg bàyyi fa ay doomu jàmbur pour lan may def loolu du ma ko def man kese maay taxaw lu tax Daouda fexewul nekk ñaari xale yëpp moom mooy seen magum làmb lu tax moom calmé wul mu ne dama leen di fekk si li ngeen non du question calmé wul parce que ba ma njëkkee ñëw ñu ne leen nit la dugal dama ne booy bi na dugg moom ak benn gànnaaw mag laay àndaloon muy Maodo Thiaw kenn mënu ma jëlee si làmb xanaa man lay neex ma bàyyi. ma gis booy bële ànd ak. lu ma 4 personnes man booy bi dugg man xam ni jël nga mbër ku samp ak man xam ni samp naa góor. booy bi dugg dugal. mais tant que kee duggul booy bi du dugg. lii laa leen wax si lañ commencé nekk fa di werante ak ñoom seen waaw werante nag fu mu am coow mën na fa am mais du amee tamit xëy na dëgg la lu mu aajowoo rek ñu xam ne loolu la aajowoo du jàmm amee muy noonu du coow amee tamit muy noonu ñun miis nañ ñaar yëpp waaw ñun mën nañ naan si bu sedd mën nañ naan si bu tàng amul problème loo indi fekk ko. ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy Daouda Champion gëj nañ la gis arène nationale lan moo téye Daouda parce que am na booy yoo xamante ni ñi ngi naan sama avancé war na mën a dugg foofu mu may ñu chance mais dégg naa tamit da ngaa jógee Lansar moo tax bëree. non man jugewuma Lamsaar mënumaa juge Lamsaar te nit mënumaa jëlee Lamsaar Lamsaar ku taxaw ne dag ma fay jëlee yow nga juge fa moo gën a yomb man ma juge fa parce que fa laa juddoo fa laa màggee fa laa yaroo kon nit ëppale wu ma fa su may mag ba ñuy bëre ji caare géej ñun ñu ngi si oto yi di lang duñu langee ba am weekend nii dem seetaan leen entraînement ba keroog yàlla di ñu natt ci làmb ñu ñëw Lamsaar ñoom Idi Gueye moo leen fàndi écrit Lamsaar Idi Gueye moo ko sos tey la neex ñuy wax nii rek
mais Idi Gueye moo ko sos kon nit mënu maa jëlee écurie Lamsar xëy na dëgg la règlement moo fa amul lu waay neex def la écurie boobu doo fa demoon léegi ay xale nga fay fekk jamono yu muy am règlement Idi Gueye ne fa Yankoba ne fa 5 heures sañu maa fekk fii 5 heures sañu maa fekk fii parce que boobu dafa am règlement léegi amul règlement. mais li tax amatul règlement. seen tête de file bi la wax. loolu ñoom ñoo ko xam écurie Lamsar amul tête de file ñoom ñëpp ay morom lañu amul tête de file tête de file amu fa mais écurie daa am nu muy doxee écurie chaque at dañoo war di réunion di waxtaan xool luy yàqu ñu dindi ko xool luy defar ñu sax si te renforcer ko mais du fekkee yow da nga ne da nga jiite ay njaboot di xool yow lu lay njëriñ rek nga di ko def amul sens tey doo jiite gétt xar di dem bul seppi xar mu ne si ginnaaw sax xëy na dëgg la amaloon na la njëriñ amaloon na la njëriñ kon bul seppi sàmmandool ñëpp man làmb kenn téewuma si kenn wutalu ma yoon man dañ doon xool mbër yu gën a tëñu indi leen ma daan leen man ay journée yu mag laay bëree man kenn mënu ma jëlee si làmb xanaa man lay neex ma bàyyi mais làmb dama see bokk man ku ma jël xam ni jël nga mbër ku samp ak man xam ni samp nga ak góor jëlee nañ mbër ba ay mbuur indi leen si benn écurie ñaar indi leen ñu gën a tëmbuur ñëw ma tëral leen man. mais est-ce que loolu nekkoon ci Daouda Chandise mi ngi ci moom ba tey lu tax ñu gën a gis nga bëri. ba tey mi ngi si man des fois damay nekk sumay activité bopp des fois damay tal suma bopp parce que làmb daa am côté boo xam ne day wax dëgg am côté boo xam ne waxul dëgg mais doo jël sa lépp rek wéer ko si làmb ne làmb la non non mais du làmb jotee lépp lu ñu war a def dañ koy def ñoom dañuy taxaw ne làmb entraînement la làmb entraînement si la bokk mais ñun yoruñu suñu bopp tey du ma taxawoon dem seen jox avance dañ ma jox avance man aw ma numéro promoteur te dañ may woo wax ma tontu la parrainage du ma enregistré sax sa numéro ku woon ndemba wax ñu ñëw wax nice des fois am na ñeneen ñi ñuy woo duñ leen woowee ñoom ñu waxtaan ak ñoom duñ déggoowee ñoo xam duñ déggoowul ñoo xam te amaana man du ma ko yëg après laa ko yëg. mais lu waral loolu staff bi moo normal Daouda. staffam moo normal wala moom moo jiite staffam. du question staff maanaam ñun tolluñu fu ñuy amee staff bu dëgër këcc tolluñu si làmb looy gën di màgg ngay gën a évoluer wu mais ñun fi ñu toll suñu lépp daa am ku ko yor man dama nekk nit koo xamante ni samay mbir doo ko yoree doo doxalee damay xam ni doxal nga doo doxaloo dama lay bàyyi si biir di la seetaan te teewul yow doo ma téye si benn côté. loolu la daal. waaw man loolu laay doxee man doo yoree sama lépp war a doxaloo dama lay bàyyi si biir teewul sama yoon day dox. su ma la déggee mooy ku soxla sa combat instant bi yow lay oo en man ku soxla sama combat man am na ñu may woo am na ñoo xamante ne dañuy woo Père Max am na ñoo xamante ne dañuy woo Ngagne Demba am na ñoo xamante ne dañuy woo Ousin mais ku yor lépp Père Mbaye Diagne ragal féete day xañ a wërsëg kooku suma papa la Père Mbaye Diagne bu Médina ménagère la mais du sama ménagère man mais sama papa la sama kilifa la li may wax ni am na ñoo xam duñ ko déggee dinañ xalaat te dinañ ne lii fu mu jógee mais kooku suma papa la suma kilifa la du ñëpp demee si làmb bàyyi maa ko kese naaj mu naa gérer carrière sëñ Fall. fi mu nekk nii maye chance wala décrocher ci kaw. décrocher si kaw dëgg la su ma mujjee bëri dama doon décrocher si kaw far yàlla suñu borom àntuwul man du ma mag tool ma fu may maye chance mais ku ma làmb booleel rek dinaa bëre képp ku bëgg a bëre ak Daouda ñu ñëw duñ déggoo rek dinaa bëre mais dama la bëgg a wax ni saraxew ma sama bopp parce que maa ngi baax. saraxewoo sa bopp maanaam. waaw lu booy di def nii laa dul def. lu booy di def nii wër kër promoteur yi ñu leen di jox ay ginaar rek di leen may ay jàllaabe ñuy ñëw di leen jënd ak yooyu. dama ne la
ku bëgg a daaw da bëreel la danga may fay te am na yenn kase yoo xamante ne doo ma ko neree fay barki Cheikhul Khadim du wax ji neexee ma may la ko nga ñibbi ñoom dañoo neex rek yooyu nekkuñu si de man toog naa fii laqatu fii entraînement fi 2 mois sama benn jigéen yor ma bu baax bu ñuy wax na ko yegg sëñ Fallou ma entraîné ba toll nu ma neex leer naññ am doole weex tàll dem lamsaar takk sër nit mënu maa daan ñu woo ma di ma wax ak kase yoo xamante ni kenn xamul fa laa leen bàyyi dem toppaat samay xalaat déggoo lu ma la wax man du ma bëggee am doole xam naa yoon bi ñu ma yor xam nañ fu ñuy jaar ak man mais daa am ñoo xamante ne pour ñu saraxe la kon bonjour man nekkuma ku ñuy saraxe. mais da ngaa ameel jaam a gën bor nag. waaw koy fay heure bu yàlla tuddee ma fay leen ko ma fay leen ko. duñ ma joxe kojar rek ma fay leen ko. barki Mouhamed laa lay wax du ma toog weer bu ñu ma wóolu wax ma la am barki Cheikhul Khadim. billahi wallahi wal kitaabi mais maanaam dama nekkul genre yooyu gars yi nu ñuy tëggee làmb léegi man maa dul bëree noonu. non bëree ma noonu doo yorul da ngay non doo yorul da ngay dem toog am na promoteur yoo xam ne ma rirandoo leen fi bàyyi rek yoruñu non yoruñu ñuy nekk fii di tëgg booyee koy bëre mais man du ma ko bëre non damaa nekk si yooyu. daal nag wàññil cachet bi ndax xale yi bëgg nañu bëree ak yow damay ñëw ci Siteu Modou Lo. Siteu Modou Lo ku daan loolu ngay laaj te yaa ngi stade Modou Lo daa daanu ba daanu fu dara nekkul lu tax demul parcelle ci bële Lac Rose waaye bàyyi ma nga naan Siteu Modou Lo ku daan. Lac Rose 11h suba la fa jógee. dem Yoff jógee Yoff soog a dugg parcelle yaa dégg waaye bàyyi ma waaye nga naan Siteu Modou Lo ku daan. mais recours bi génn na recours bi génn waa CNG lu ñu def ñoom la Modou Lo lu mu jël ñoom la mais ñun ñoo daan ba nit ñuy waxee ak yow ñoo daan. ñun dawuñu loolu ngeen oote ñu ne garaawul nañ dugg CNG waxtaan. recours bi xam waaw léegi doo ma déglu Siteu si guddi gi dama ne ko papa mu ne waaw ma ne ko recours ngeen Maxime Mbargane may nañ leen ko si guddi gi. dañ ko soxlawut soxlawuñ ko adduna xam nañ ni dañoo daan Modou Lo daa moom Modou Lo nu mu def booñaa loolu def Siteu xëcc nii sañ xel mu daa pour mu Siteu arrière daan mbedd ko kiwis derrière am amul dara loolu daa daan xale bay daan Siteu man yol ko si suuf mbagg bi dugg yéen xam ngeen làmb waaye bàyyi leen jënd ngeen Modou Lo noonu la daane woon Ama Baldé waaye Ama si biti la nekkoon moom Modou Lo yëpp ci benn tànk si biir benn tànk si biti ñun nan lañ daane woon Zarko Modou Lo daa gorewul rek du gorewoon day yëkkati roi des arènes may ko booy bi yàqalu ko dara benn combat ko fi dese parce que ñoom dóor nañ benn image def nii 4 loxo yi. loolu nooy na parce que ak làmb dañoo bëggaat revanche bi ay ci looy tànn. waaw mais sëñ Fallou rek làmb moom ñu ngi fi waaw ñu ngi sant ñëpp di déggee ñëpp waaw di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla may ñu dem si kaw Siteu bu 205. waaw di sant képp kuy jàppale Daouda di sant ñëpp bàyyi ma kenn na koy suma jigéen maa koy sant bu baax a baax ne ko maa ngi ñëwaat waaw doon lu yomb nag mais maa ngi ñëwaat sëñ Fallou moom suma sëñ Fallou la suma gaañ la di sant suma xaritu benn bakkan asi la as maa ngi koy sant kooku bàyyiwuma si dara kooku lu ma promoteur fay si làmb wër na maam Seera Fall mu teg si taal bi lu ko raw waaw kon kooku aw ma fayam daf maa bëgg te yàlla tax Bamba maa ngi koy sant taalibe Sénégal sablu Lamine Seera ak ay noa maa leen sant bu baax a baax di sant képp ku yeewoo Lamsaar maa leen sant bu baax jàmm gën si Gamba Fass Mbao maa leen sant bu baax di sant ñoom Bajara bu baax a baax waaw di ñaanal suma benn copain bu fi jógee sama genn wàll Ousmane maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom oyofal suuf si kawam Ousmane maa ngi koy ñaanal fa mu dem gënal ko fi mu jógee kooku dafa sori woon si man ma doon téye suma gaalaaju làmb yàlla dafa def mu wàññeeku mu yàggul dara maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax suñu borom xaare ko àjjana si àjjana yu gën a kawe yi di ñaanal ñëpp jàmm waa Ruxuba maa leen sant bu baax a baax waaw di sant sama doom day Babacar Rafathia moom suma lépp la waaw ñoo fawandoo ba ñuy booy defandoo lépp waaw benn la si man waaw moom làmb boolewuñu maag moom dañoo yàgg suma nit la du ma ne nag lépp laa mën a wax mais taxawu na ma de te ma ni taxawu naa ko parce que dañ koo dund man ak moom kii Lamsaar lu muy rëy yëpp man maa doon ànd man moom ak Max 2 bu yëmbal ñun ñett ñoo doon ànd te nit gën na ma jege fuuf mais man dama nekk nit koo xamante ni man doo ñëwee sa comportement laay xool luñ mënee dem rek dañuy dem luñ mën a dem da ngay taxaw ne la man ma dem mais kii dañoo mën a dem dañ koo dund ma ak moom maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam yéen ñii ne fi nii ñëpp yaa leen suñu borom taxawu ba ngeen am si télé yu gën a mag si Sénégal ba doo leen tal sax di jël kenn si bureau yi ngeen di toog di bind am leen jàmm rek yaa leen suñu borom sàmm
la demee. Aïcha ñu ngi koy kontaane bu baax ci disponibilité bi nee naa leen waroon naa wax mais buñ ko gisee gis ak léegi dafa mën lu ko tënk ñu koy kontaane bu baax a baax di kontaan ci waa salon bi waa kër en tout cas gis naa fi Serigne Saliou Mbacké kooku ñëpp ko bëgg maa leen di kontaane bu baax di kontaane sama technicien yi naan leen yàlla na seen jàmm yàgg tey nag nee naa leen dañu ñëw fii nga xamante ni mooy open press Modou Feugeula war a daje ak Cité 205 bu Yëmbal journée Milano production